am naa droit wax loolu du menace parce que li tax lan moo xam la mooy menace. ministre de la justice ministre de l'intérieur. début campagne bi laa woo ministre de l'intérieur ne ko ci information yu wér kéng. salaam gars yi maa leen di jaar bu baax a baax nañ leen dem déglu ci Assane Diouf ak sos yi nga xam ne moo ngi koy sosal Ousmane Sonko ak li nga xam ne loolu la Ousmane Sonko waxoon gars ñu dem seetaani vidéo ba pare ñëwaat léegi. dañu war a respecter Bougane respecter keneen ku dul Bougane moo tax ma ne ko bàyyi leen Bougane bu ngeen ko bàyyiwul. xam nga li ma la wax dinañ ko lijjanteeg yéen. am naa droit wax loolu du menace parce que li tax lan moo xam la mooy menace. ministre de la justice ministre de l'intérieur man maa leen consulter. lu ma leen wax dañ ko war a def. xam nga. te bu ma nee leen jàpp leen diw dañ ko war a jàpp loolu mooy menace seex ci Sénégal. dafa ni bind naa ministre de la justice bind naa ministre de l'intérieur ñoom ñëpp bind naa leen kenn ku ne xamal naa leen li ñuy dund man ak samay militants li ñuy dund ci réew mi. waxu leen ci àdduwu leen ci. ça veut dire que mi ngi wane ne que ni rupture mi ngi am. ça veut dire que nekkuñu ci réew moo xam ni. léegi premier ministre moo may wax rek dem leen jëli diw ñu jëli diw. wala benn ministre mooy wax dem leen jëli diw ñu jëli diw wala benn député mooy wax dem leen jëli diw ñu jëli diw. kon ça veut dire que mi ngi wane ni rupture am na loolu amatu fa léegi. Sénégal lu ñëpp la ñu nekk. mais Sénégal lu ñëpp bi ñu nekk nag lay wane ni man kat maa ngi dund ay agression man ak suma njaboot. te état bu Sénégal waxu ci muy premier foofu nga juume bu ñu la dénkee alalu ñëpp lu ñëpp bokk booy protéger ñëpp ngay protéger amu fi njaboot moom doomam ji nekk ci biir këram ak yow yéen a yem ni mu war a protéger kooku noonu la war a protéger yow foofu la juume foofu la manqué respect sénégalais yëpp te loolu la ñuy dund ba tey jii amul droit taxaw ne Cheikh. début campagne bi laa woo ministre de l'intérieur ne ko ci information yu wér kéng Barthélémy Dias jënd na ay ngànnaay jënd na ay grenade jënd na ay fusil à pompe jënd na ay jaasi te fas yéenewul lu dul di essayer attaquer ay convoi Pastef man nag c'est le candidat tête de liste Ousmane Sonko moo la woo jëlal say matuwaay pour loolu ñu régler ko rapidement. agression bi njëkk am premier jour campagne ma woowaat ko en tant que candidat wax ko li ma koy wax woo ministre de la justice en tant que candidat wax leen li ma leen di wax ñu toog seetaan mbir mi dem ñetti agression 0 arrestation loolu c'est la faillite de l'État et c'est le candidat qui parle dama bëgg ñu xam ni ñun dañuy gérer État ute na ak ñeneen ñi en tant que candidat l'État a failli à garantir la sécurité du parti Pastef qui se trouve être le plus grand parti du Sénégal et qui peut régler lui-même ses problèmes te loolu du yoon ba tey jii fële ci Ndar parce que ñoom nee nañu romb nañu ab convoi mu am ñu yuuxu Sonko Assane Diouf wàcc ne ku fi wax Sonko ñu def la nangam ñu génne seeni jaas yi yéen di ngeen gis image yi su ngeen demee ci réseaux sociaux yi loolu lu garaaw la ci réew mi woo naa nag ministre de l'intérieur nee naa ko depuis 15 ans dans ce pays benn waaye fi nekk ñu tuddee ko Barthélémy Dias mu xamadi ba fu xamadi yem yaruñu ko waaye baayam bu dee baayam boo xamadi moom mënul bañ a xamadi parce que na ngeen ma dégg bu baax parce que baayam yàgg ngeen dégg baayam di wax lu bon ci man ma noppi ne jaru ko waaye bu matoon li mu doon man ma mat ko doom du taxaw ci télé yi di wax lu bon ci man ak lu ñaaw waaye depuis 15 ans toutes les sources de violence benn waaye fi nekk di jaay ni moom boy Dakar la di recruter ay nervi foog ni loolu mën na wéy moo wax ni bis ni ki tey loolu jeex na Sénégal bis ni ki tey loolu jeex na Sénégal li des ci campagne bi man dama ne woon à partir de jeudi damay dem defi Médina Yoro Foulah def Vélingara terminer en beauté à Bignona waaye fii la ñuy toog ñoom dootuñu campagne ci réew mi c'est fini
dootuñu campagne ci réew mi c'est fini. gat sa jeexul ci réew mi de nekk ci nguur taxul ñu doon ay faiblard mais dootuñu nangu benn militant Pastef ñu koy jàmpaaka wala ñu koy dóor lacrymogène wala ñu koy gaañ parce que dans ce pays nag hypocrisie bi dafa ëpp bëgg éviter la justice des vainqueurs du ñu yóbbu vers une justice contre les vainqueurs te loolu moo nekk di am. jaajëf gaay ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo bi maa leen di ñaan ngeen di abonné di liker di partager comme ni ngeen koy defee rek yéen ma gën a xam. tey Assane Diouf lañ leen indiloon tey ak Ousmane Sonko déglu ngeen li nga xam ne loolu Assane Diouf wax mu ne Ousmane Sonko moo ko wax déglu ngeen taxawaay bi nga xam ne Cheikh Sarr taxaw na ko déglu ngeen tamit ay kàddu Ousmane Sonko li nga xam ne loolu la waxoon ci campagne yi passé Assane Diouf nag man mi leen tegal vidéo Assane Diouf bi sax maa leen yab quoi man maa leen yëpp teg ci yëpp sama bopp. Assane Diouf ku nekk xam na ne day mandi quoi loolu moom waxal na ko boppam nee na moom day tux yàmba nee na day tux yàmba te bu sañoon yàmba ñu légaliser ko ci biir dëkk bi quoi kooku noonu war na taxaw di wax nit ñi di ko déglu quoi am lu ñuy jàngee ci moom wala am lu ñuy déglu si moom quoi ku nekk xam na ne yàmba ni muy def nit baaxul day détourner bopp yow nga tux ko taxaw di jéem a expliquer quoi bëgg gaa yi déglu la Assane Diouf yàgg naa mandi taxaw bii di saaga Macky Sall ñun far ak Ousmane Sonko rek moo taxoon ñuy encourager Assane Diouf ci loolu noonu ci lancé bi mu nekkoon noonu bëgg Ousmane Sonko bëgg Macky Sall bàyyi jaay doole bi muy jaay doole Ousmane Sonko moo taxoon ñu ànd ak Assane Diouf ci saaga yi mu doon saaga Macky Sall man personnellement jamono jooju noonu képp koo xam ne taxawoon nga di xeex ak Macky Sall ak noo ko mën a xeexee nag saaga ak lakk ak def lu la neex quoi Macky Sall man damay ànd ak yow ci loolu noonu ndax jaay doole bi nga xam ne moom ko doon jaay doole Ousmane Sonko te ñun Ousmane Sonko la ñuy topp moom lañ bëgg waaw loolu noonu dama ko ci doon encouragé ci li nga xam ne moom ko doon wax Macky Sall mais nekkul ne dama ànd ak moom ci lu muy def naan dëgg la wala du dëgg Assane Diouf ku nekk xam ne ne moom àndul ak sagom quoi àndul ak sagom dégg ngeen ni ko Ousmane Sonko waxee ci li xewoon fële xaw ma Ndar la xaw ma Assane Diouf nag déglu naa ko mu taxaw naan Ousmane Sonko li mu digge woon yëpp defu ci dara Ousmane Sonko moo def lii moo tëkku kii mais sama gars yi taxaw naan Ousmane Sonko fenkat la yëpp est-ce que Ousmane Sonko li mu diggoon Sénégal yi yëpp est-ce que mën na ko defar ci 8 mois est-ce que mën na ko defar ci 8 mois ci 8 mois quoi sama gars yi yéen non am na ñoo xam ne ci manipulation la ñuy deewee am na ñoo xam ne ci fen la ñuy deewee ci lii rek lañ bëgg a borolu di wax Ousmane Sonko lu leen neex quoi naan Ousmane Sonko moo fi diggawal lii defu ko est-ce que Ousmane Sonko mën na soppi réew mi dañ ko yàq ay at yu bëree sax est-ce que Ousmane Sonko mën na ñëw ci benn at rek mu soppi réew mi mu defar réew mi comme ni mu ko bëggee loolu mënul nekk sama gars yi buñ bañee naxante suñu biir loolu mënul nekk quoi jeunes yi nag ñu ci bëri damay gis ñu bëri di génn naan Ousmane Sonko nekkul lii la diggewoon ak Sénégal ñiy wax loolu noonu yépp lu ma leer mooy élection yi passé voté luñu Ousmane Sonko Barthélémy Dias lañ voté wala Amadou Ba wala Bougane Gueye Dany voté luñu Ousmane Sonko bëgg a jaxase Ousmane Sonko ak jeunesse bi commencé génn naan Ousmane Sonko lañ àndaloon démb moom lañ votel tey jii nii li ñu diggéen yépp defu ci dara ndax Ousmane Sonko li mu dig Sénégal yi bëri na torop man mii ku ma waxoon Ousmane Sonko mën na defal Sénégal yi yépp li mu leen dig non ci benn at man gëw ma loolu quoi gëw ma ne Ousmane Sonko li mu dig Sénégal yi yépp mën na ko defar ci benn at man gëw ma loolu noonu te loolu noonu mooy dëgg quoi Ousmane Sonko boroom xel yi lay waxal Sénégal dina changé de sama gars yi jàpp leen bañ a bàyyi rek bañ a déglu ñii nga xam ne ñooy manipuler ak ñi nga xam ne ñooy fen topp deru Ousmane Sonko suba ngoon di ko fenal di ko waxal loo xam ne du dëgg naan nii ak ni Ousmane Sonko moo waxoon lii defu ko sama gars yi affaire yi jeexagul de te réew mi mënuñ ko changer ci benn at wala ñaari at comme ni ko Ousmane Sonko waxee woon rek loolu dafa leer Assane Diouf nag moo fi taxaw ne Ousmane Sonko moo ne bu waxee ministre de la justice bu ko waxee defal nii daf ko war a def Ousmane Sonko waxee wu ko noonu Ousmane Sonko bi mu koy wax comme ni ko Cheikh Sarr waxee rek Ousmane Sonko bi mu koy wax chef de parti Pastef moom moo doon wax loolu noonu quoi nekkul Ousmane Sonko premier ministre moo doon wax
Assane Diouf déglu naa ko mu ne loolu noonu bu ko Macky Sall waxoon dañuy dal si kaw mais Macky Sall taxawul sax di jéem a expliquer nii ak nii Macky Sall day def ñëpp di gis dem leen jàpp diw ñu jàpp ko def leen nii ñu def ko Macky Sall du ci wax de comme ni Ousmane Sonko taxaw di sonal boppam nii di wax non Macky Sall du def loolu day jëf Macky Sall da doon jëf nit ñi di gis jàppaleen ma diw gars yi dem jàpp ci loolu nag moo amatul quoi loolu noonu moo amatul Assane Diouf xam naa ne yow nekkoo nit koo xam ne nit da lay déglu ngir am lu mu jëlee ci yow wala am lu mu jëriñoo ci say kàddu ndax yow doo wax lu baax quoi doo wax lu baax mosoo taxaw wax lu baax waaw mosoo taxaw wax lu baax loolu dafa am gars yi bëgg naa leen bu baax a baax sama gars yi ba ci beneen vidéo jaajëf sama gars yi